اهد جميعنا الصراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا سقيم لك الخطاب يا خريب يا مجيب يا من به لا زمني خير عجيب. Abdoulaye Kébé mi ak mbooloo mi mu àndal dañu ñu waxu ñu ba ci yow Mbacké waxtaanoon ci ak sa jëriñ yi di sëñ Bassirou moom Cheikh Abdou Khadir mu yebal leen boole leen ak man mu ne nañu ñëw ci liggéey bii ñu bëgg a liggéeyal sëñ Touba bëgg ci seen ndigal nga jox leen ko ba ñu mën a taxaw Touba ak biir réew mi ak bitim réew sax ndax am na ay xalaat yu ñu xalaat ak ay usine lu toll ci ñeenti usine yu ñu bëgg a def ci biir dëkk bi liggéeyal ko sëriñ Touba. li sëñ Ablaye Mbaye wax rek sëñ bi noo ngi ñaan suñu borom wan nu kéemaanu gudd fan sa jëmm noo ngi ñaan itam li la mag ñi bàyyi nga di ko sàmm yàlla na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébat xalaat bi itam li ñu ci dugal dañoo xam ne bindee fi moom ku dul yàlla mi leen bind ëpp la yërmande ci ñoom te ñu gis ne dëkk bi day yokk ndaw ñi itam bu ñu xoolee téeméer bu ne juróom-ñaar fukk bi ay gone lañ te bu ñu xoolee dëkk bi daanaka kër gu ci nekk kenn fay yëngutu yor ña ci des te ñàkk ay jumtukaay yu ñu liggéey rek fi nekk ndax marché bee fi nekk ak transport bi ak mbay mi ñu gis ni kon faaw ñu samp ay barab bi liggéeyukaay yoo xamante ni nii ci biir dëkk bi lay nekk lu mel ni ay usine yoo xamante ni danañ mën a jël ci xale yi danañ leen mën a jàppale ci seenum njàng danañ leen jàppale itam ci seenu yar dañ leen jàppale itam ci njàng mi bu ñu jàngee ba pare am jumtukaay yoo xam ne dañ ko mën a liggéey te dara du ci génn dëkk bi danañ sàmmonte itam nag lépp loo xamante ni diine bëgg ko ngor seexlu na ko doo ko ci seen loolu dañ la ko jàppale ci biir liggéey bi waaye daal gis nañ ni moom faaw rek ñu jéem a laxasaayu ci sa gannaaw liggéey bii la sëñ Touba yan nu jàpp ci te la sëñ Moussa doon wax ni liggéey bi ma sëñ Touba bàyyeen ñeent laa koy àndal ku amum xel te attan koo joxe ngir yàlla ku am wërsëg te attan koo joxe ngir yàlla ku am doole te attan koo joxe ngir yàlla ku am xam-xam te attan koo joxe ngir yàlla ni ñeent ñii nag xëy na suñ borom boolewu ko ci jenn jëm waaye kenn ku ne am na boo ci am boo xam ne buñ ko boolee li sëñ bi bëgg dana am te sëñ bi li mu bëggoon ci dëkk bi lépp ñaanoon na ko ci biir Matlabul Fawzayni waaye warisqa ital atyabal xalaali loolu moom mooy nu futti ko rek fàggul ko suñu bopp tey loolu jàpp nañ ni suñu ci sooboo mu ànd ak ñaan tawfiix suñu borom dana nu gàttandu ba ni nu ko bëggee nu amee ko noonu ndax bu sëñ bi ne wajal ilaahi maskani Touba abad mislasmiha ndox firil ni nu àjjana garab ga fa nekk tudd Touba amul kër ci àjjana goo xam ne ay bànqaasam néewu fa te meññeen ma fa nekk mooy meññeen mi gën a neex ci àjjana ñu jàpp ni itam Touba gii noonu la war a représenté Touba googee ci fépp foo xamante ni ci àdduna lu baax nga fa ci barab bi lay jógee doo dem fa noonu lañ ko déggee te it loolu mel na ni suñ borom mi ngi ciy def tawféex lenn lu ci nekk nit ñaa ngi ciy teg seen baaraam te ba ko borom di ñaan ci mbaaru ngeer la nekk loolu itam waaw loolu mu wax ci jàngukaay bi itam yaa ngi ci wacaalu daban maskana taalim loolu préscolaire la te mooy gone yoo xam ne dañ leen di internet wa mawdi al fikrati wa tafahum loolu université la te yaa ngi ci yàlla na àgg sa kanam ba nga ubbi ko te naalaat yeneen yu bare bari noo ngi ñaan bu baax a baax daal yàlla mi nga xamante ni dara tëwu ko yàlla na suñu borom dab ak taw féexam ci sa dund gi fekk ko mu doon fan gudd a gudd waaw. jërëjëf sëñ bi ñi lay ñaanal yàlla gën a yàggal taxawaay bi te defal la ak wér bu baax a baax niñ ko waxee rek kon dafay loo xam ni taxawa ndaw ñi ci Touba la tudd mooy loo xam ni lépp li sëñ bi soxla ci dëkk bi rek doon ko mébét moom lañ ci fas yéenee amal te yaa ngi ci ndax damay dégg lu bari ngay wax ne al ilmu naafi ak al amalu saalih ak al adabul mardi yi nga xam ne moom la sëriñ bi samp yoon wi te nga tuddee ko ak taalibe mooy al adabul mardi dañoo bëgg nag njàng moom ñu taxaw ci bu baax ba buñ mënee am accès àgg ca daara yi sax fexe ba ñi nga xam dañuy jàng ca daara ji buñ mokkalee alxuraan mën a dem école te buñ ci duggee itam naka noonu buñ ci génnee ñu mën leen a jàngal métier nga xam ne ëllëg dañuy mën a am xëy loo tax itam bokk na ci naal yi nga xam ne ñu ngi ko fas yéenee naal mooy defal ay usine yoo xam ndaw ñi dañ ciy mën a liggéeyee naka noonu itam fàgguwaale ci lu mel ni ki ay tool yoo xam ne itam ndaw ñi dañ ciy mën a bay mbébét yi xaw naa yaatu àgg nañ sax ba ci def ab dencukaay lu mel ni kaso boo xam ni dana gën a dëppoog mën a nekk doomu aadama bu ko defee mu doon loo xam ne incha allahu taala ña fay nekk itam dañ fa nekk ci ak neen waaye ko def loo xam ni yoon war na koo daan bu fa nekkee itam dañ koy wutal ay tool yoo xam dañ fay nekk di bay bu buñ génnee am lu ñu mën a jàpp naka noonu am loo xam danañ ko mën a xam naka noonu bokk na ci mbébét yooyu ba tey itam incha allah lu mel ni ki wàllu sécurité ndax ko ne xam na ne dëkk ba daa ubbeeku nit mi ngi bàyyi ko fa nekk di ñëw te dégg nañ ci ay tegtali wér itam ñoo xam ne ñu ngi fi dugg
yor yeneen gis-gis ak yeneen xalaat yu mel ni ki salafiste yu mel noonu te bu ñëwee li ñuy def itam mooy du ubbi daara di récupérer gone yi di def ci ñoom loo xam ne dëppoo ak yoonu murit boo ko defee loolu itam bëgg nañu wut ñoo xam ne ñoom ñooy taxaw ci loolu ak di ko saytu ba saa buñ ko gisee rek li nga xam ne mooy ci ab taxawaay buñ mën def ñu def ko incha allah kon liñ ciy sàkko daal mooy nga jox ñu ndigal te jàppale ñu ci te ñaanal ñu bu baax a baax incha allah taala jërëjëf Mbacke jërëjëf Mbacke. amin ba amin noo ngi ñaan nga yàgg lool noo ngi ñaan nga yàgg lool te amin ba amin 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 بيهدى به لخير نطلق إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين ضللتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينهل له كل نقيب يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi àndoon ak kuréel gi nga xam ne ñoom ànd taxawu ndawi Touba ñu dend ak nag ki nga xam ne kenn li ci jëwriñ ñi sëñ Abdou Lahad Kébé sëriñ Abdou Lahad ginnaaw bi ngeen nekkee fii ci kër sëriñ Mountakha Mbacké xalif général kullu murit ngeen amoon projet boo xam ne da ngeen ko indi woon ci moom doon ko leeral ginnaaw bi ngeen gisee ak moom ba noppi lan ngeen fi jëlee. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant Seexul Xadim barab bi nag dañ fee ñëwoon comme ni ngeen ko gisee ci xalif général kullu murit muy sëñ Mountakha Mbacké ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko te liggéey bi nga xam ne soobu na ci ñu ànd kook moom loolu moo waraloon jataay bi ñu waxtaanee ak moom ci projet bi nga xam ne projet innovant la projet bu mag boo xam ne ñëpp a ciy jariñu surtout ñi nga xam ne dañoo féete ci gox bii di goxu Touba nag buñ koy wax képp koo xam ne ab taalibe nga nekk murit fépp foo mën a nekk ci àddina bi projet bi daf lay concerné ndax projet bi projet ndaw ñi la ànd taxawu ndawi Touba yi la ànd taxawu ndawi Touba yi nag fépp fu ñu mën a nekk ak ci lépp lu ñu mën a nekk rek pare nañ pour jàppale leen ci seen i jafe-jafe liggéey jafe-jafe njàng jafe-jafe formation lépp li nga xam ne daal war na ndaw taxaw nañu pour yaatal ko pour que ñoom ñëpp ñu mën cee gis seen bopp. loolu nag ñu ngi sant yàlla bi ñu ñëwee gis ne sëñ Mountakha moom ndaw ñi rek a ko ñor. bi mu ñëwee gis nañ ko waxtaan nañoo ak moom li nga xam ne waxtaan nañoo ak moom muy ci wàllu projet bi rafetlu na ko te pare na pour ànd ak ñun ci lii nga xam ne yëkkati nañ ko jox nañu ci kàddoom ñaanal nañu ci léegi kay xanaa li ci des mooy ñu fas yéene jóg rek nekk ci liggéey bi ngir ànd ko képp koo xam ne bonne volonté nga ñu fas yéene koo seq ak yow. innovation nag mënoo koo wax te indiwoo industrie ak mbay ak transformation ndax niseer nañ fi ay ñeenti usine ci njëlbeen gi fii la mesure ñuy dox nag usines yi day gën a yokku ba lépp li nga xam ne daal consommation locale la pare nañ pour jàppale ci population yi. usines yooyu itam bu ngeen ko taxawalee li mu war a mën a jël ci ay ndaw xayma bi ñoo ci bi ci gën a tuuti loo ci jàpp. waaw xayma di première phase bi dana jël 5000 emplois 5000 emplois mais fii la mesure ñuy dem day gën a jëm ca kanam incha allah. xalaat bi nga xam ne am nañ ko xalaat bi ci bëgg-bëgg Serigne Touba la ndax Touba taxawaayu ci diggante ndaw ñi loolu Serigne Touba du ko yàgg bëgg ba tax na muy def tarbiya ak tarqiya ak tasfiya kon ndaw ñi fii ñu toll nii ñàkk liggéey gi ak ñàkk dox yitte yi li ko waral mooy nii mu ko xalaatee gise ko sunu àndoon nag mànkoo ànd jàppale ko ci liggéey bi ci nii mu xalaatee kon yaakaar naa ni dootuñu romb benn xale buy taxawaalu ci mbedd kon nag liñ ciy xalaat ñun ñëpp di ci mooy woo taalibe bi yëpp ñu bàyyi xel liggéey bii ñu ànd ci jàpp te xam ni sëriñ bi dafa wax ni wajaal saxiiranaa yuwaqirul kabir wajaal kabiranaa yu'inul saxiir ndaw ñi ne ñuy fonk mag ñi yërëm ndaw ñi kon moom mi yërmande googu la xool ba woote lii kon koo xam ne dégg na ko na ñëw ànd ci liggéey bi jàpp ci te xam ne liggéey bi kat bu amee kenn ku ne da nga am loo teree sa waajur kenn ku ne da nga am loo suturloo kenn ku ne da nga am loo jox sa sëriñ waaye dëkk bi dana mel ni nga xam ni bëgg na mu mel ko waaye sëñ bi wax ne ba agrina yaa rabbana bil xitma
lil muslimina abadan wa rahma loolee nag lay yëg ba xam ni sëñ Touba daf noo xiir ci ñu nangoo liggéey ba tax mu woote woote bii xam na ñu ngi wax ñëpp daal ku jàpp ci liggéey bii yërmande gi sëñ Touba doon woote ak laabire gi mu woote yàlla nañ ci tabbi ci barke Seexul Xadim képp koo xam ne daal gis nga ko xam ne lii daal ubbeekuwaay la ci leeral mbir sëriñ Touba waaye defaraat dëkk bi ba kenn ku ne yëg sa bopp ci mën a am ñaq jariñu ñu ngi woo ñëpp di wax ni yal nañu yàlla may xelu jàpp ak dégg ak topp ci barkeb Seexul Xadim. ginnaaw soñ sama bopp maa ngi soñ waa diaspora yëpp waa mbokki tali bi yëpp ndax ñëpp ñi ndekk si Touba ki ci am doom ki ci am jarbaat ki ci am soxna lépp lu mën a doon ndax liggéey mi ngi nii liggéey moom mooy jàppale tout tànki rek encadré lay ñoom ginnaaw jàng gi il faut ñu koy war a def ay formation léegi ñu am na projet waaye dañ ci bëgg ñëpp wàcc ci tur bi ci jëmmi sëriñ bi rek la ci mën a jàppale ci liggéey ci seen wàllu xalaat ci seen wàllu xam-xam ak ci wàllu koom ak lu mu war a doon rek liggéey mi ngi noonu rek. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يحبنا وجه لنا زوات دينا فائقات ولتكفنا عدا معا وبائقات وبيننا وفي الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا وأصلح أمرنا يا مصعبا بخير رب درنا لنستجب يا خالق الكبان وجملة الصغار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم العمل صالحا يا قديم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين